kon bokk na ci yiñ mën a jànge ci tukki bi leçon yi wax nañ léegi fayu gi yàlla fayul way tooñ ñi ci ay soppeem ak i wàlliyum ak ni mu fayloo Sëriñ Tuuba ak ni mu ko waxee ci ay baytam kenn ku ne lam ko def ak la ko suñ boroom fayee lii rek dañ ciy xame ne moom yàlla la àndaloon ndax fa yàlla di jaar ak way tooñ ci ay yonantam ak i wàlliyum foofu la jaaroot ñi ko tooñoon moom sëriñ bi ba tey bokk na ci leçon yi fay gi yàlla di fay way rafetal yi tukkib géej gi lim àndal lépp ci ay xew-xew yu metti ak i nattu ak li sëriñ bi jànkonteeg ci jihaatanteeg bakkanam ak jihaat ak noon bi ak lim jànkonteel ci ay natt yu metti ak i fitna ak muñ gu rafet gim ci muñ ndax sëriñ bi daana wax ne dañ ma tooñ ma muñ suñ boroom fayul ma tooñ gi fay ma muñ gi kon mooy liñ doon wax da koo fayul waaye nag muñ ji tamit da koo fay wal aqibatu lis sabirin waaye sëñ bi yemut ci muñ rek waaye da doon gërëm loolu li ko yàlla di teg ba pare di ko sant lii lépp nag ci dogalub yàlla rek la xewe lu tax ngir yàlla man koo fay fay gu rëy gii mu ko fay ni mu koy defeek ñi nga xam ne daanañ def lu rafet ci ay yonantam ak boroom xam-xam yi daa jëfe seen xam-xam nii rek la daa def ak ñoom te suñ boroom moo ne inna allaha laa yudiu ajral muhsinin yàlla du sànku teyaa bay ñi nga xam ne dañuy def lu baax ngir jëmmam suñ boroom waxaat ne inna la nudiu ajra man ahsana amala ñun yàlla de duñ sànk teyaa bay ki nga xam ne dafa jëf-jëf ju rafet jëf ko ngir suñ jëmm moo xaat ba tey ne kazalika najzil muhsinin ba tey noonu la ñuy fayee ñi nga xam ne dañuy def lu rafet ngir suñu jëmm kon manees na cee jànge ci ñu waxagun yëpp bu njëkk bi mooy jëfi suñ borom kàttanam ak nammeelam ñaareel bi mooy xereñu suñ borom ak ni mu dogale mbir ak sew-sew yi ci am ñetteel bi mooy dimbali gi mu dimbali ay wàlliyoom ñeenteel bi mooy fayu gi mu leen fayul ña leen tooñ ak seeni noonu juróomeel bi mooy fay gi mu fay ñi nga xam ne dañoo rafetal